أسير مع الأبرار هنا أسير وظن الهداني هناك أسير مزيم الخيار لله بالنبي وما لي لخير الله عود مسير يسير بي الجذب الذي خادني لا كريم عليه ما أروم يسير سكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو سكور نصري وشاهدي ويبزي لدى الهدى من الواسع الوهاب فهو النصور أميري لدى سيري ومقصي وسيلتي قديما له jikko jooju wallaay nasim ndax bari na fi ñu xam ne surtout ñi nga xam ne ñoo fondement liggéey bi maanaam dañoo bokk ñi nga xam ne ci ñi njëkk ci daara ji lañ ndax fi mu ne nii mbir mi ñu gën a yitteel mooy tout tànk yi nga xam ne daanaka mën nañu wax ñu mu ci daara ji sëñ Aliou Ndiaye mii ci ñi nga xam ne ñoo njëkk ci daara ji mel na moom la fi liggéey bi yitteel lool loolu nag ñaaw na ba fu ñaaw yem waaye nag lu waay def boppam Sëñ Tuubaa nee na kenn defal kenn dara kenn defalul kenn dara lu waay def boppam wallahi ñun nag man moom xam naa lu bare bare ñi mu daara ñi mu jaral ak ñi mu jaral ñëpp xam naa leen waaye nag sant rek waaw dañuy sant rek yéen ñi nga xam ne yéen laay jaral nañ gën a foteekuwaat maanaam jógee ba Tamba wala jógee ba Casamance ñu def benn guddi wàññeeku loolu jarul xeeb maanaam loolu dafa war a doon lu rëy li ma faral di wax saa bu nekk bari na ñu xam ne bisu daara jëru leen dagg seen yitte ñëw wala jëru leen jëkkër seen alal def ci te ñu ngay def seen yitte ci lu gën a ñàkk fayda loo xam du dara benn maanaam sax ñu jiital leen ci benn mbir ay daayira wala yu nu mel maanaam bu bis jotee bi seen bis yoo xam ne ci daayira yi dañ ca bokk si jotee ñaari fan wala ñetti fan dañ fay jiitu bis bi di liggéey futteeku ànd ak liggéey ba te daara ji moo tax ñu naw leen ba teg leen ba def leen ñooy def daara ji tax léegi nag ñu doy dal daara ji teewuñu daara ji fan na bu bis yooyu jotee ñu mel ni ñu jufur jàpp ne loolu dara la waaye du dara jëf ñu jëf noonu wala dañuy nax seen bopp rek waaw fañ ko amee ba tax ñu teg leen defe leen dara ba defe leen li ñu leen def loolu la ñu war a njëkk faydal ba tax luñ ci teg ko sa ca teg waaye teguñ daara ji fenn ba noppi su yenn bi si xewalee ñu teg leen ci kanam tax ñuy wane seen bopp saa bu nekk loolu ku koy def da ngay nax sa bopp waaye doo jëm kanam mukk ci ay fen yu nëbb ci ay fen yu leer nañ ci nga nekk loolu nag nañ fexe ba dàq ñun ñii maanaam ñi nga xam ne fi mu ne nii ñoom liggéey bi jaral nii maanaam jaral na leen lool ndax barki dem ba léegi ñu ngi ci liggéey bi waaye nag maa ngi sant bu baax a baax a baax man de xam naa li ma jaral wallaay na si man de xam naa li ma jaral man yàlla naa ñaan na sunu borom bu mu fekk mukk ci réew mi may ñàkk ñëw waxuma la am programme mu jaral ma ñàkk ñëw xalaatuma ko sax fi mu nekk nii am nañu fi nekk ñoo xam ne day wax ne am programme moo tee ñëw benn ñu dem defi leneen wala yu nu mel wala sax ñàkk ñëw tewuñ ko fenn defuñ dara wala ñu laaj leen participation maanaam yu ñuy def ci ziar bi maanaam waaye duñ ko sax xalaat léeg-léeg sax nga ci woo nit mu dem ba maanaam ba sox amee si numéro dootu la jël waaye nag loolu yëpp ñoo ko maanaam defuñ ko kenn seen bopp lañ ko def waaw noo ngi sant bu baax a baax a baax noo ngi sant bu baax a baax a baax jërë ngeen jëf te fi mu ne nii
bari na si ñoo xam ne ñi may wax noonu jaar nañ fi ba noppi seen rakk jaar fi ba noppi am na ci ñoo xam ne seen rakk mokkal nañ ñoom ñu mokkal ba noppi seeni doom di ñëw léegi ñoom man daal mbir mi moom man mujj na ma jaaxal léegi loolu moom fu mu tegu moom yaa ngi fu jaar nga jaar fi jële fi li nga fi jële yëpp sark jaar fi jële fi li nga fi jële yëpp ba noppi yemoo ca waaye say doom di ñëw ba noppi coono boobu yëpp yow amoo xolob waaw jaralu la dara si bi li kenn mënu ko wax wallaay kenn mënu ko wax kenn mënu ko wax waaye nag noo ngi sant bu baax a baax a baax noo ngi sant bu baax fii li fa waroon daje suñu fa daje woon konoon waxuma la gan ñi sax waxuma la sax gan ñi waaye maanaam ñi jaar ci daal dañuy fees bas bi waaw waaye noo ngi sant bu baax a baax bisimilah. wa rahmatullah. ñoo ngi nuyu bokk yi fi teew yëpp di leen jottali kàddug suñuy kilifa yi xamee ne teew nañ ci baas bi ngir yàlla ak yonent bi akuk taalibe ñuy njëkk a leeral rekk ci barab bi cantu ki nga xamee ne mooy sëriñ Seex mi sunu paree kilifa yaa ngi ci ginnaaw jotali nañu seen kàddu dinañ ko jotali kem lu ñu ci man lu ñu yàlla kàttanal incha allah sëriñ Seex di wax ne sant na ñépp sant rekk lay doon waaye nee na sant na ñépp góor ak jigéen mag ak ndaw fu fi waaye mën a jógee ci barab yi wuute yépp kenn ku ne gis nañ sa pas-pas lu jógee Ndaama ñu ngi fi lu jógee Touba Saloum ñu ngi fi lu jógee Màkk Rabdu Xacc ñu ngi fi lu jógee Màkk ñi ngi fi lu jógee Casamance ñu ngi fi ak yeneen i barab waa Kër Mbay ñu ngi fi kon sëriñ Seex nee na sant na ñépp góor ak jigéen mag ak ndaw ñi teew sant na ñi teew di te am yéene teew sant na ñépp rek sant na ñépp ndax li wax dëgg yàlla dal na xel te am na yaakaar ndax comme ni ko Seex mi waxee xëy na mbaax warsagu yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo koy warsagalee ku ko soob bëgg-bëgg it yàlla koy warsagalee ku ko soob waaye alhamdulilah bi leen yàlla xiiree ci ngeen bëgg lii seeni wayjur dugal leen ci fi ñu leen war a dugal yàlla dogal ngeen am li leen ci yàlla war sagalee waaye loolu it seen bëgg-bëgg ne ca ngeen di ko suuxat di ko jëmbat te mooy fas yéene dundal ko te mu lii rek mooy yoon wi nag daaw fii am na ñu fi tere alquran teewee si naa ko ren jii am na ñu fi tere démb sëriñ bi fii ci suñ kanam ñun ñëpp juróomi gune tari nañ fi te xam naa ne moom moo koy limité noonu waaye am naa yaakaar ne sax lu ëpp loolu mën naa am loolu nag sant yàlla ak gërëm rek ak gërëm ak ñaanal ko rek moom ndax it lu jafe la tere alquran ren ak déwén lu jafe la kon bu fi saxee noonu dañu ñaan yàlla loolu yokku déggoon naa ci ginnaaw am ku ne dundam moom njëriñu askan wi la ndax mi ngi def ci yoon wi lu rëy rëy ndimbalal yàlla la nag waa ñu ñaanal ko ci yàlla itam Souleymane Seck bi xamee ne siiw ni fii ci Kaolack
sama benn jarbaat bu doon tëri fële kër Laayeen dama ca teew mu doon yeggali moom mu doon yeggali ci kanam moom keroog ba xale ba yeggalee mu ne gune gi le tey goreel na ca xeetu ndeyam juróom-ñaar fukki junne goreel na ca xeetu baayam juróom-ñaar fukki junne yoo xam ne tey bu fekkoon ñu war a dem safara lañ ñoo ne yàlla goreel nañ safara waaye juróom-ñaar fukki junne juróom ñi fi tëdd jëm su fekkee kenn ku ne say bokk goreel nga ci juróom-ñaar fukki junne juróom-ñaar fukki junne ku ko am ku mën a wax ne xam naa ko ci bokk juróom-ñaar fukki junne tey kuñ taxawaloon ne tànnal juróom-ñaar fukki junne man danga mu yóbbaale ndax booy bëgg a tànn la nga bokk yaakaar naa bala nga am juróom-ñaar fukki junne xanaa danga mu yóbbaale kon ñun ñëpp war nañoo sante ci loolu damay soññ gune yi ci loolu sëñ bi dafa ma waxoon ne démb bëggoon na ñu soññ gune yi mu ne na ngeen góorgóorlu ci alquran bi am na yéene ñëpp mokkal loolu nag mooy yéene mooy pas-pasam ci yéen laa ne gune yi pour alquran bi nee na ngeen fonk ko te dimbalante ci ndax moom rek mooy liggéey bi lii yëpp alquran la kon mooy liggéey bi kon nañu ko fonk dimbale ko ci yar bi ak ci teggin bi nag moo koy gunge kon loolu dénk na leen ko te loolu ku ko ci def goreel nga ci sa wàllu ndey lii ma wax leen goreel nga ci sa wàllu baay lii ma wax la kon alquran tiyaa bu ja amul ab tiyaa bu ja amul àpp kon nañu góorgóorlu ñun dong yi di gën a farluhaat gën a amaat pas-pas gën a xam ne njàng mi rek mooy baas bi sant na ñëpp nag ku fi jaar tey nemmee ko sant na ku fi jaarit te yàlla dogal mu mel ni da nga am ne noo jikkoo it yàqul dara waaye ñu bokk rek sant ñëpp te ñaan lante gannaaw bu loolu wéyee sëriñ Cheikh nee na sant na dëkkandoor yi bu baax dama waxoon fa la démb ne liggéey bii ku ko sumb fii muy demee nii ñeneen jàpp nañ ci jiital ci sant gi sëriñ naka la jarga sàmb mii ñu sëseet ku yor ku dëkkati dongo te xam ju koy dongo xam nga ne def nañ la lu ne ci àdduna boo waxut jëfa la ñu gis jëfalaa ak ñoom jëfalante ju ñaaw dangaa mën a muñ yéen ñi bay seex dëkkal ci koñ bi muy kër yi ko wër nee na sant na ñëpp gërëm ñëpp te di leen balu àq nag nee na mi ngi jéggalu waxtu wu ne rek mi ngi jéggalu tax ndax xam ne na gune yi ñoo ngi ci lu ko duhut waaye nëbbu ngeen ko kon nee na moo ngi leen di jéggalu bu baax waaye sant na leen bu baax ci jàppale ngeen ko jàppale njaboot gi yaa Mariama foofa na male kuy sonn ci bis bi neexoo moom it démb ay xewal dafa indi te loolu bis bu ne bu bis bi amee noonu la koy defee yaa Mariama mii nii xaw ma naka la ngeen bi moom it fa tabaarakallaahu ku ñu yaatal la ku yaatal barab bi la soxna yii ñu jàkkaarloo yëpp rek kon sëriñ bi sant na ñëpp gërëm ñëpp muy dëkkandoo yi mi ngi leen di balu àq ci loolu bu loolu wee sëñ bi xaadim male ku am pas-pas la dem ba léegi otom bi bagage bu ñu am moo ko indi ku am taxawaay la man seetlu naa ko bu baax xaadim ñu ngi lay ñaanal yow it bu baax wallaay lancim démb ba léegi mi ngi fii lu ñuy am lu xam ne bopp at na ko rek otom bi moo ko jëli te xam naa joxuñ ko benn dërëm ci essence joxuñ ko dara waaye bis bi jaral na ko comme li Cheikh mii di wax nit la nga am dalay jaral dara kon sëñ xaat bi nemmeeku nañ la bu baax waaye ñu ngi lay ñaanal te li ngay defi nag foofu la fi nga ko war a def foofu la amul réccu soxna sa bay Cheikh dëkkat fële tam sa set kër ab pël la xaama kala sant xaama camarade démb fa ñëw ca suba teel man foog naa ne man ta yéeg sax foofa ca kaw waaye fa ñu yéeg fekk ñu ca kaw indi la mu indi jox ko bay Cheikh mu ne ma sëñ bi ma naan mu ne ma kii ku baax la te amul benn tiitar loolu nag ku wax fii rek loolu nga wax ku teew fii ñëw gan ñi fi ñëw démb ak barki démb ku ñëw rek da nga ne bay Cheikh
dama leen waxoon ne moom mbubb soo rafet safu ko, xalal ju bëri safu ko, oto safu ko, sa Baye Cheikh daal ak taalibe rek moo ko saf. te loolu ñi teew ak ñiy seede ñëpp loolu lañ seede. kon loolu ñaanal ko mu yàgg fi yàgg ci liggéey bi suñu njëriñ la ñun ñëpp suñu sag la. kon ñu ngi koy ñaanal loolu bu baax. ginnaaw bu loolu wéyee ñu jot li kàddu suñu mag mi Sëriñ Moustapha nee na day sant na moom it bu baax mboole mi fi teew yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw. waaye sant Sëriñ Seex mii nee na ndax sigil na leen ndax bu fi neexoon te demee hun nii wala mu ne ci leneen nit xëy na duñ ca siggi bu dul seen gàcc duñ ca siggi. waaye alhamdulilah rabbil alamin bi xamee ne li ñu dégg ci moom dal na seen xel biñ ñëwee liñ gis ci seen bët it dal na seen xel te it lii bis bi buñ ne ay tuut tànk rek ko taxawal mu mel nii xam nañ ne moom li ko war mi ngi koy jéem bu baax a baax ci yéen. am ngeen yaakaar bu baax yaakaar jooju yàlla bu mu tas mukk. nee na sant na Sëriñ Seex moom bu baax de xelam dal na yaakaaram dal na. xelam dal na ci liggéey bi yaakaaram dal na ci liggéey bi. ñu ngi koy ñaanal nit yàgg fi lool te yàlla may ko ci kattan te da ko ci may ndam. ndaw yi fi ne it yàlla jox leen alquran ak xam-xam ju wér. loolu sëñ Moussa nee na mu ngi koy ñaan te mi ngi seedal mboole bi ne moom sant na Sëriñ Seex bu baax a baax. ndax barab bii day nee na seex mu yor daara ji di ko jàng waaye danañ jotli seen cant ñoomit ci Seex Siise mi xamee ne mooy ki xamee ne mooy borom barab bii. ndax buñ fi ne ba mën a liggéey dara loo xam ne résultat la ki ginnaaw yàlla ki ñu mën a jox barab bi la te laajuñu ci dara. wax naa ko fii démb mbaar mii man daa ba fi ñëw boo newu fewoon kenn ci ñi fi doon tëri démb Baye Cheikh mi jotal na ma ko moo kii naka la waroo lii yëpp te mbaar mi ku ko gis xam ne baax na. bu naajee ñu am jafe-jafe buy ngelaw ñu am jafe-jafe yooya yàlla saafaraal nañu ko ci ko xam ne yàlla baaxee na ko. kon loolu it liggéey bu mu liggéey rek liggéey alquran amut daal dayo amut dayo te lii yaakaar naa kanam da jëm te ñëw ngay ñaan yàlla lii mu jëm kanam. Baye Moussa nee na sant na Serigne Cheikh Cissé bu baax moom mi jëmbat barab bi bañ mën fee jëmbat lu toll nii. kon noonu loolu ñu ngi ko ci seedal bu baax sëñ Cheikh Cissé sant nañ ko te it nee na ñu ngi ko ñaanal yàlla. Belaaji moo Cissé ci di nga raay sëñ bi ñëw na fii démb ci tàkkusaan man da wàcc oto bi ginnaaw bu ngeen demee ñëw na fii man da wàcc oto bi bëgg bis bi lool sopp Baye Cheikh mi lool sopp daara ji lool wallaahi laasim. Baye Cheikh wax na ma keroog ba mu jógee ci jàng mi di nga raay Baye Cheikh nee na ma génnut keroog ca tàntam ba waaye ñëw na fii démb. loola dara def ko lu mooy sopp bis bi ak sopp Baye Cheikh ak sopp daara ji. ne bi mu dikkee mu ne ñu dikk dañuy yóbbaale ñu dikkut borom xel yi desit borom xel yi xawatana yóbbaale leen. àdduna noonu la nañu ko maslaa te xam ne yàquñ ci dara comme ni mu ko waxee woon ci tàmbali bi yàquñ ci dara lépp rafet na. du jar coow xëy na nag waxtaan ak yaddante mën naa nekk ci biiri biiru askan waaye du jar coow. te sëriñ bi Baye Cheikh ak magam bi mii di sëñ Moussa bëgguñ dara ñaaw bëgguñ dara yàqu bëgguñ it benn coow am. kon ñi ñëw daal nañu jàpp ne ñi dikkut ñi ñëw dikkal nañ leen. waaw borom xel yi jotu dit nañ jàpp ne rek ne loolu ngànt la ci doomu aadama. waaw bu ko defee rek ñun ñi ngëb ñu fas yéene ngëb rek yàlla baax na bu yàggee rek yàlla mën naa def mu gën a soppeeku. waaw foofu rek ñoom la ñuy waxee kon daal ci gàttal bokk yi xam ne ñooy bokk sëñ Cheikh sant nañ bu baax dëkkandoor yi sant sëñ Cheikh mi xam ne moo ngi leen wutu ci liggéey bii te xam ne moo ngi ci def kem kàttanam
ñu bëgg ñu ñaanal ko yàlla rek loolu yàlla gën a guddal fanam gën a wéral cëram ba li mu yéene liggéey ci alquran yàlla suñu borom jàppandalal ko ko ginnaaw bu loolu wéyee Belaaji Maram ñu ngi lay sant bu baax ndax it lii wax dëgg yàlla jël temps la bàyyi sa temps depuis démb ñëw na ci soxla xëy na sax lii soxla boo xam ne lu ci waaye def sa bopp la waaye nag dama déggoon waa ji mu ne ku jëful dara doo dégg dara waaye ku dégg ku jërëjëf lu mu yomb ki jëf moo koy dégg kon Belaaji yow ak Baye Ndiog lii yéen a ko moom waaw xëy na dañuy wax rek waaye yéen la ñuy waxal waaw daanaka sax yéen du ngeen jar sant ndax mbégte Mbaye Cheikh seen mbégte la sigitam seen sigit la gàccam seen gàcc la kon lii ñun ñëpp ñoo ko bokk kon lii ñun ñëpp ñoo ko bokk lillahi binnabi wa ma li khayrillahi awdu masiro yasiru bi aljazbu alladi khadani la كريم عليهما